na mom legui legui meuna del man dina ñew dina ko surtout nga bal mu ngi bi la ko comme ki ñepp yaakaaro ñu dem na ciat dafa gaaw buma genné rek nañ ma tek ba nga deug rek Dakar ngay kay ma jox la salam alaykum ni jaay yettil salam dama don dem tassek mom di waaw tonton sa jarba tonton la nga def ma ngi rek barakallah tonton am xala sa waji day nelaw anu bas bismillah tonton bismillah nelaw rek waye tonton gën nañ la gis ma ngi ni rek teste ci rek ci tey kay anu bas bas nak nekku fi ah ci sama dem bas na tay nak mom da fi nek ci ni ñi ñoo gaaw waye ni jaay nak loolu bu ko def ben problème ñu bari loolu lañu yaakaar waye bas jobe yal fu mu nek yow do la umbu ndax yow yaangi jaay waaw waaw demul waaw waaw fu mu laq tu rek ndax ciow leek problème loolu sax mo gën waaw waaw laqatu ba ciowlir dal mu soñu mo kan lay ñew mom nak du ñew ah fofu lay jaaré après dem mom fofu lay jaaré dem waaw fofu lay jaaré ni jé wax ye tax wax dafa bari torop ci bas man kay wax ma way bas sañ na jaar nonu dem batalaw mak yeena ah kay ni jaay batalé na la ah waaw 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 gis nga ni lima la doon wax de ku liggéey añ dëgg la te bas ndeyam daa liggéey ci kër gi loolu de dëgg la moom boo koy fexeel fexeel ko lu baax boo ko faxalee safaan ma tan mu wëlutu ko sa kaw dëgg la yéen nag li ma def moom ngeen dikk ngeen góorgóorlu gis ngeen fi ngeen nekk waaw lii nag du dara téeñ la rek añ bi ñëwagul bu soobee yàlla mbiru kër googu danaa ko dox ba mu leer nañ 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 sa baay xam na ma inshallah sa baay xam na yéen xam ngeen ne ma maatat yax bi ragax gis nga nag ni jaay li nga wax lépp dëgg la waaye neexul ba neexul dëgg la sax nag ni ñun fii ñu nekk nii lii ku ñu ko waxoon duñ ko gëm mosamaa nag lii ñëw ci kanam waaye da ngaa war a xam ni yaa sunu ni jaay kenn wérantewul loolu ndax gannaaw bu sun yaay génnee àdduna ba tey yaa ngi ñuy toppatoo dëgg di nekk ci ñun guddeeg bëccëg su baa ngoon waaye nag yaa ngi sa kër yaa ngi sa njaboot ñun dong ñoo fi nekk ne fi tot gisuñu yaay gisuñu papa gisuñu kenn te buñ sañoon nag suñu papa ñëw fi suñu wet toog fi bu ñu gëssoo gis ko bu ñu jooyee mën ñu pompal suñu rongoñ yow nag da nga wolmatiku te da ngaa yàgg wolmatiku te wax ju rëy jii da nga koy ba wax ju rëy rek ngay wax ni jaay ni jaay wax dëgg yàlla li amee wax dëgg la ndax nag ni jaay ah kër gi tamit amul chance bu fekkente ni ñun du ca kër du lenn ñu toog fi ñun dong te sam papa wax dëgg yàlla lu mu mënti mel moo ñu jur wax dëgg yàlla te tamit nopp amul kubeer dégg naa jabaram jëli ak waa këram mbugal mu dul mbugalu jinne ñu ngi koy teg ci kawam te suñu papa la neexuñu ah waa bu leen neexul loo leen ci ma ah ni jaay du ci yéen seen bàyyi saa ci ndënd te amul fu mu ko tëgg loolu rek ku ko dal man nag sax dégg naa grand place soo grand place ma ngay wër ne màkk tàqaleek ay doomam ba ma ngi may sëkku waaye xaw ma kañ la xaw ma fan bis bu ñu tasee bis bu ñu tasee ay lay la waa loolu yëpp daal mën naa ñàkk ah loolu yëpp mën na ñàkk mën na bañ a am yow dima xam nga loolu man damay dem loolu sax nag moo waroon tax sax na ngeen bàyyi noonu nag ni wax dëgg yàlla ah ey jox ma yóbbante bi man damay dem ni jaay batalewul ak ñun de ah ku ma batale tonton tafaale la batale tafa waaw tafa waaw tafa xanaa xamul ne tafa day bind waaw bu tafa day bind nag ni jaay waaw mbaadu juróom benn fukki junni la ma nar a fayeeku déedéet ah ni jaay na sa xel daal nu may dale ndax di loolu bu ko xalaatati sax juróom benn fukki junni bu ko xalaatati sax te nag li jaay nag ci xamul bas daggal na la salaire ah salaire la ma déggul de waaw waaw nga ne daf maa daggal salaire chaque fin du mois nga jëli ci tonton tafa bu ci am benn xel ñaan ndax tafa moom bu soobee yàlla bu ci jot nga ciy jot ba nga yaakaar ne kii sama ñaan du ko dal bu soobee yàlla ah te sax li ma ci gën nag tafa mi ma booleen ku baax gi noonu ku jub dëgg la moom
ku djumul ni non ku bax sala lu nu ko ko bass waxe non la koy def bu sobe yalla gëntum luma noppé ñaan yalla nako yalla di jappal amen amen fému nek yalla nako yalla gattalu gannu ko ci ay loxom dama ko lim bëgg mu dëss bax da légui la awma togaay maagi dem waye dal mom tok leen di déglu rek yeen dal ma lañ fi nekkal ko am kër ndey am kër baay ya nga deg kër baay ga nak ma ngay jax ci kër ndey gi di lako defar dengue Dama lay gande yaay ñu fi mujj limala waté lon lolu lepp soti na ndax alal ji kat delu wat na ci loxoy borom lolu rek la doon ñaan ndax fi nga teud nga man fe talib bu baax legi nak ma ngi wara delu fa nga xamni mom la jigu won ci rew tubab yi di la ñaan timit nga ñaanal mu bu baax te ñaanal sama papa yalla gindiko mu gën ñoo mëna uuf man ak sama rak amin Musa Bambay Lilan Umi sama sonu sonu mo wonne ne duti dem na dem fu mu dem na ciess ondal fani yeb mu top deug na am tax na mayma sama baat han geutal ma la jeermitu ma defena ay affaire jigen la comme nuy solo ndekete yo bok mi fere fere tay bi may dugg ci fi lama wa koñ bi wax man dama sax jaawale keur gi ba ti dugg fi dama yaakar dañ ma sacc han kabion lañu garé mom ndem ak rak ji fi nekkon lu fi nekkon ci bagage sarse dañ ko ni ties lañu jëm way billahi la la wax ni bo dege ni egg nañu ties ak akhuree biñu gatte dewñu ci yoon lolu mënul nek ties la ñëm ci kër nga tabaxaloon yaayam ja han mbay xam nga yoyu dara du len dal han liggéeyu ndayam la dara bo dé fi mu né ni ya sangu nañu ba fiix japp sen leer di nan sen yu sedd han fatta nañ la li yé waxon na mbay sey bu soso ci fen rek lay mucc waxon na la ko man de xam nga luma lay xamal nga jog rek ñu dem dem fuma jëm xana yow yego li wax yow yego li ma bass def ba sa dem kompulok sama soxna si ñu jël keyitu kër gi dem jaay kër gi biñ ko jaay ka nga jënd dem jël agence jël huissier ñu ñëw fi dima bindal ay contrat yi ma xamoon naan ma wër 500 000 man kër go xamni ma ko mom dina dem ci fay 500 000 man minas na sama bop ba nopi denk na lay sama bop gis nga bass ndegam ma ko suku jur wor gi mo lal wor ko bu mat mok sama soxna ci bass bu guddé fan
wala mu demati fa muy dem tukki mu tekki nama jaaxal trop mbay bas ligey ne moko wal dara du ko dal ala ci newon na lu ci ndjal perne la ala lo bayo la bas bu tudde ne la ñak du reer borom waxon na la ko delol kay ci ngeut tay basa ngi ci donkar ci gem femu nek wutal fa ay rakam neeg yu yaatu bo wutal la fa yow ba nga am fa set sal da beug lepp mo mobule la ko xam nga ni bas bu tudde ne la takat mbay bu ëllëgé boy wut soxna fa xel ba wut sa morom ta baña wut sa morom mi dom wala sepp sepp képp ko xamné ki yaangi tak sa morom mi dom wala sepp sepp hein dina ñu xey suba man la toroxal bo xamné bi say bokk duñ ci mën dara Ousmane Diop lañ lay def dila fecc lo say mbokk di ci tek seen beut seen xol di jeex te duñ ci mën dara dama bëgg rek mbay nga jox ñu dem ah fekk ma ci suuf ndal fana dama bëgg rek nga fekk ma ci suuf ba te ñoo bay ba timis rek ñuy xari timis ñuy xari timis fekk ma ci suuf ma lay xam xam la wax dama ne da nga ñak jom lima la wax ci yow yow lan la wo ci delo ma def way bop na yow musa bayima ma gaj ko xam nga sama musa bayo ma def la lu bon ha musa may ko ma jëm may way jëm mu top sama kene dama may la la ray ki way yoy bu def ni ha mata tok wa man sama ñu nessa Attention. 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 Att